Mahmoud TV, la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor waaye itam di leen defal ay chroniques yu am solo ci wàllum diine ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama kocc kon nag mbokk yi abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV. Mahmoud TV, une nouvelle actualité, un cœur d'islamique. Abonnez-vous. bokki jullit yi gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñëpp tey baalu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yëpp it ci bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu muy bisu cant ni ko ñëpp tudde kenn ku nekk nag soo ko dee may liggéey ci ab toolam da ngay seet la muy liggéey ca tool ba nga liggéey la ko ca ñun ñi dëkk ci kaw xam nañ ne ku ci am ñaxte ci toolam ba waa dëkk ba may ko di ko may ngont ay goroom ñëw di ko aw ndax bu ñëwee dañuy dagg gàncax ga bàyyi fa ñax ma waaw wala déedéet ñax ma lañ koy dindil bàyyil ko fa gàncax ga bokk yi bis boobu du bisu pom du bisu puukare du bisu caaxaan du bisu borom yii ma doon joxe misaal ci ginnaaw tuuti yàlla dafa mel ni daf ñoo jubale ab laaj ñun ñëpp ne kenn ku ci nekk na xool fa mu toll yàlla kenn ku ne mën naa xam fa mu toll yàlla ko gën a xam fa mu koy toll fu mu toll fu ko yàlla toll rek yàlla toll fu mu toll yàlla rek yàlla toll ko fa ana yi nga xam ne ku ca nekk tolluwaay bu am solo la diggante ak boromam ba ca njëkk mooy ragal yàlla bokk yi ku ragalul yem nga ko ñaareel ba mooy yaakaar yàlla boo yaakaaroon xeeb nga ko ñetteel ba mooy wóolu yàlla koo wóoluwul nag tuumaal nga ko bu ñu demee ci alxuraan danañ ca fekk mu dañu nettali Seydina Ibrahim alayhi salaam bi ko yonent bi di leeral def ne yàlla nee na yonent bi nag bu ne yàlla nee na alxuraan du alxuraan waaye xadis bu dëgg lañ koy wax xadisul qudsi nee na yàlla nee na fu ma jàmm bi toll rek ma toll fa may toll su fekkee jafe-jafe la mu fab lépp bàyyi koog man dana ca gën ci jàmm te du xam bu ca gën bu ciy gën du ko yëg yéen mel ne fafal naa yu jaar ci aw niir rek da nga ko seet mu dugg ko waaye buy gën mën nga ko bañ a yëg waaye nee na su nekkee ci bakkanam nag ak boppam it kooku yàlla day taxaw ne di ko seetaan waxin la kooku amul lu ko ca jàppale ndax bokkul ko ci ko ca nekk bokk yi Seydina Ibrahim mi yàlla ngat li jaarale ko ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam bu tedd ma nee na bokk na ci ay nattoom yu ko yàlla nattu ba xame ca fa mu ko toll moom it mu toll ko fa ba muy woote ba fa tànqal nit ñi sonal leen lu bokkut ak lañ xamoon képp ku woote ci jamono lu bokkut ak liñ la jàpp ñu joxañ ko singile ko àngoon nañoo ak moom taal ak kam fas ko ci yéene sànni waaye fa mu toll yàlla toll ko fa bañ ko nee wur baal yam jëfandikoo mooy xasbunallah wa ni'mal wakiil
na ma te doyloo naa ko waaye ana lu ko jural yàlla dafa joxe ndigal ci lu gaaw sawara wañ ko doon sànni la yàlla jox ndigal yaa naaru kuunii bardan sawara wi yàlla ko digal ne ko seddal kuy bart ngir mënu caa dund mu tegal ko ca wasalaama sedd bopp ku la lor ala Ibrahim daan ne dañ ko doon fexeel pexe mu nekk ngir fexe ko ñu boole dajale daala ko gàmb waaye nee na seen pexe yëpp ba mu féetee ba ma xoolee ba xam fa ma toll ca laa ko fa toll nasaxal seen pexe yi ñoom ñëpp waaye yëmu ca dox na ab diir am doom joo xam ne doon na ko ñaan yàlla muy ab taawam bam ma ta yónni mën a lijjanti yenn yi yàlla ne ko rendi ko waaye fa mu toll yàlla la ko yàlla toll ba ndee ba jëfandikoo ndigal la yàlla nga ba fa day naa ko bi def na xam becca ko am xar génne ko ca mu am ñaari yoon am yoonu jëfe ndigalu suñu borom ba noppi amaatoog bay muy jëfandikoo gàtt ba ku ne dégg na tabaski bokk yi njaboot boobu njaboot ku féeteeg yàlla lañ waaye yàlla nag tegoon na leen gët ci niñ ko waxee ñu waxee ak ñu ko mën a dégg waaye amoon na keneen koo xam ne demoon na ba naa ko ci ne moom duutu am doom ndax at yam am Zakariya alayhi salaam bu tàmbalee ci kaaf yaa ayn saad waaye teewul fa mu toll yàlla di yëg di ko yëg xam ne foo nekk ma nga fa foo fëgg ma nga fa daa wéy di ñaan yàlla yàlla ne ko yàlla may doom jëm ko doon ñaan sax du doom kese kese waaye na doon ci doom yi dégg di leen te demoon na ba moom ci boppam tan waaye soxnaam moom demoon na ba weesu moom fu ñuy amee loolu moom waaye teewul xam na ne yàlla mi ngi fi te saa boo ko fukkee mu wuyu fa hab lii min ladunka waliyya yàlla ne ko innaa nubashshiruka bi ghulaamin ismuhu Yahyaa maanaam kooku amagul ku ñëwagul adduna am aw tur nit ñi dañuy gàngal boo ne ko noo tudd mu ne Abu Muhammad te amagul Muhammad waaye mën naa bañ a am Muhammad ndax ay doom yu jigéen la ko yàlla jox yahabu liman yashaa'u inaathan wa yahabu liman yashaa'u dhukuuran waaye kii moom la ko wóoroon ne góor lay am gulaam waaye yow lam na ko ne woon waj'alhu rabbi radiyya yàlla na nga ma may koo xam ne kii ku ñuy dégg lay doon kuy am sa ngërëm lay doone kuy dox ci say ngërëm dem na ba Yaxya ma muy dégg na xudil kitaaba bi kon yàlla fu ko way toll mu toll la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad dundam képp daa fees dell ak misaal yu mel noonu ba ca gën a fees muy jamonoy xat-xat amul kenn ku ko wallu amul ku ko aar amul ku ko yéer amul kenn koo xam ne danaa dem ci penc ma wax lu ko utal la waa penc ma di wax ba ni ko suñu borom joxee ndigalul gàddaay Makka dem Madina ba ñuy dem ba ci yoon wi ñu yëg ne am ndama lu leen di dab ba ñu dugg ci am xunti moomee Abu Bakar Siddiq nee na ba ndab ma ba mu agsee am na ci koo xam ne ay tànkam mi nga woon ci sama weti buum yi su fekkoon rek mën na ma gis waaye xool na dab la gis ba mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne na sam xel dal ñaar ñoo xam ne fañ toll yàlla fa leen yàlla di toll ñaar
ñaar ñoo xam yàllaa leen ñetteel ci seen wéttal ana lu ñuy tiit laa tahzan id yaqulu li saahibihi laa tahzan inna allaha maana xasit googu sëriñ bi tënkee inna allaha maana mi ngi tàmbalee ahbabtu rabbal alamin maa al amini wal habba al amin wal qaada dikru al amin waaye nag féete yàlla fañ ko féete mu féete leen fa lam leen jural mooy fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam taraw wa jaala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatu llahi hiya al ulya wallahu azizun hakim moo tax sëriñ bi mu koy misaal di ko leeral di ko gën a jege si daf ne fexe ba dugg ci kaaraange suñu borom rek mooy li ko jàmm ndax dugg ci kaaraangeem doy na sëkk ndax kuy yóotu dina jot kuy watu mënta watu ba jaar ci sa suuf li ñu mel ne xafid al maani'i yaani al madaafi'i li kulli abdin xaashi'in yatlubu xayran moom moomu ci boppam bi nga xam ne moom mooy borom bis bii bis bu ñu ko wanee gannaaw ñëpp wan ko gannaaw wooye nañ ko tur bu nekk tur bépp boo xam ne buñ ko wooyee dana ko doyalal ci waa dëkk bi wooye nañ ndax suñ bëggoon mu jaar fa dafa nanguwut a jaar ba gën a siiw bataaxal buñ ko bind di ko naatalal lañ bëggoon mu naan ci gëtam ci ay gëtam mooy bu siiw kooku rek qaalu li yarkan li abwaabi salaatin tahus jawaa'iza li kulli maahin waaye ñaari bayit la cee jël yoo xam ne ba mu féetee foofu suñu borom am suñu borom féete kon na ko ba muy wax ba ne walastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini man de yaakaar yàlla laa ko def ragal yàlla laa ko def ndax li mu bëgg lépp moo ko yor te it lu lay dab bu jëm see ci yow te nga féetee moom du agsi lu la dëgg ma bu fekkee nga féetee moom yàlla yem ci moom kat loola it balaa agsi am gàllam muy musle ci luy dab ak luy doge moo tax in kuntu daa xasanin aw kuntu daa watarin daawtu dal ayni qabla rumaai wa shi looloo tax saa boo xamante ne jàqar li dal nit ñëpp dugg na ma nee na ma rox gi xoos daawtu dal ayni qabla rumaai wa shi ayin ak raa ak shiin boo ko boolee mooy arsh borom arsh aw kuntu daa watarin aajo ju ma aajo woo moo xam muy aajo yoo xam ne day faju léegi faju ma léegi ma jël wala mën naa dem suba ko tàllal nit ka ma koy tàllal mooy dal ay ni qadar lay yàlla laa koy tàllal moo tax ba mu koy dund di ko dund ba jóge fi lii lépp li ci jaar-jaaram bari na lool ba jàpp ca bis bii nga xam ne mooy jug di ko ca fàttaliku waaye nañu xam ne jaar-jaare la muy bari moom dong mu la woon nag moo nangoo woon a féete ak yàlla bu mu ko féete yàlla féete ko fu mu ko féete yem ca képp li ñuy bëgg yonent ba amu ci am dégg na kuy jaay naan ay rasul ay jaay rasul yaa ngi jaay rasul mu jàppe ko rasul ma weñ ko nga xam ne day bankuwaat mu defee ne rasul la wax mu ne woo leen mu ne ko liggéey wecc ñaata la jéem taxaw dund tur wala dégg rek wax ko mooy nañ ko fay kooku nag la waral mu bàyyi ak njabootam nangu leen a wan gannaaw
Moustapha ñoo fa nekkoon ci ay gone noonu la ko waxee teg loxo ci suñu bopp ñaanal daal di war ne maa ngi dem dénk naa leen yàlla dénkaaneem joojee fi la ko fi la leen fekkaat ñu ne jot ba kenn ku nekk waxuma la samp kër waaye sa jub dëkk ci kanamam yàlla rek mën a bàyyee waaye loolee ba mu koy dund ci ak dundam ba bis ba mu fi bàyyee ko ña nekkoon ci ay yoxoom te loolu dund la ñuy dund nag laa wax sagala di buñ ko gannaawam foofu nag ku ne war na faa nekk junj naa ko ci kuy may liggéey nit da ngay liggéey ci la doon liggéey ba ñu ko andee Tuuba ñoom guddi gi indi ko Tuuba ba yéeme nañ ko ba mu des ab jal boobu ñu jal ab jullit julli xaw naa jot ñu noot li may wax ni fekke mu ko si Mahamadou Lamine Diop Dagana mi ko fekke moo ko bind ci Irwa Unnati nee na bañ nootee dañ ko fa bàyyi dem julli nañ daan jullee def lañ doon def lépp ñëw àggale sëñ Maam Cerno ne sëñ Mbakke Buso nii la ñu waxoon lu ngeen mën a nekk waxtu julli daa leen ko bàyyi dem julli ci xanaa àggale xajoon na fa waaye lam leen waxoon la ñuy dund ba bis keroog la ñuy jaxasoo taxul ñu fàtte dénkaaneem la ndax xam nañu loolu moo koy sagal te loolu moo koy may ngont wala am xëy ci ab toolam bu koy ana kon koo xam ne kii bu ñëwee fii ci dëkk bi di màggal si danañ sone amu ci soxla danañ nodd amu ci soxla danañ li xam loolu lépp waajtaayu julli la mu ne ca raxasum ndab ya ne ca xolli ma ne ca lal ya ilal aka teg ay kaas ak raxasu kooku xamu ko mu ñëwal waaye du borom bis bi mbokk yi màggal bu dikk bu jàllee nañu xam ne ko daaw ak ren fukki weer ak ñaar manqué na ci suñu dund caaxaan ak këriw ak po dafa war a am fu muy yem soo demee ba jàpp ci sa loxol doom mu jàpp ci loxol doomam caaxaan war naa jeex te dëgmal fi nga xam ne ku ko dëgmal dootoo wàññi ko tudd naa ko léegi moom mi nga xam ne bis ñëw na ngi suturaale ko kon boog ku ko bëgg a may am ngont wala am xëy da ngay fab ragal yàlla teg ko ci sa kanam di ko xool saa bu yàlla xoolee xam ne fa nga ko doon waxin la junj naa ne koo ragalu da nga ko yab waaye ku koy may ngont wala am xëy da ngay yaakaar yàlla ndax koo yaakaaru xeeb nga ko waaye ku koy may ngont it da ngay am gëm yàlla te wóolu yàlla wóor ndax koo wóoluwul rek tuumaal nga ko dara kon boog yàlla na ci yàlla yóbbu jàmm ñi ñëw yàlla na yàlla andi ci jàmm jamono bu matee sëkk ba nit ñi demee yàlla yóbbu ñëpp ci jàmm dégg naa ci koo xam ne wax na Serigne Issa Diagne moo ko wax ci genn wala yaari màggal yi ñëwoon Tuuba ci màggal gi daane lii ma gis day nit dana fi fóote ba set picc waaye nit dana fi naa am buutit yóbbaale fóot fi ba set picc mooy am pas-pas buy ci wooteel suñu borom buy wooteel yàlla fi barab ñaareel ba nekk fi lu baax ba ngay dem waaye ku fi nekk leneen tuuti ma ñëw ñu di fóot bu ko yëgee bu ko yëgul ma ngi cay naan te koy demit des na ko biir dugal ay bagaanam yóbbaale yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amiin
Mahmoud TV la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor waaye itam di leen defal ay chroniques yu am solo ci wàllum diine ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama kocc kon nag mbokk yi abonné leen ci chaîne bii di Mahmoud TV une chaîne actualité un cœur de islamique abonnez-vous.